asalaamaaleykum mbokki àdduna ñu ngi leen di nuyu sur la télévision Xéewal TV ci seen émission bu mag bi muy gàncax gi tey nag ñu war a waxtaanee ndoxum siti hémorroïde ak ñi nga xamee ni jigéen ñi nga xamee ni bu ñuy gis mbaax day metti ma dalal ci nag koo xamee ni àdduna wërngër këpp ñëpp xam ràññee nañ ko muy Serigne Bass Bamba Xéewal Serigne Bass Bamba Xéewal ñu ngi leen nuyu fii nii ci télévision Xéewal TV. jërëjëf ñu ngi lay fay di wax auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim barke borom Touba barke borom Touba barke borom Touba jaaraama Serigne Saliou Mbacke jaaraama Serigne Saliou Mbacke jërëjëf Serigne Saliou Mbacke ginnaaw bu ñu santee yàlla julli ci géeri génn Seydina Mohamed ñi nga sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di gërëm suñu sang ba Serigne Saliou Mbacke di nuyu Cheikh Mouhamadul Mountakha mu Cheikh Mouhamadul Bachir yàlla na fi yàgg loolu te wër Serigne Babacar Sy Mansour yàlla na fi yàgg loolu te wër Serif Ablaye Thiaw Laye yàlla na fi yàgg te wër suñu baay bii ci Léona Niassène ak suñu baay bii ci Medina Baye yàlla nañu fi yàgg lool te wër suñu baay bii ci Thiénaba ak suñu baay bii ci Ndiassane yàlla nañu fi yàgg lool te wër ñuy nuyu Serigne Cheikh Jëmba Fall xalifa général Baye Fall yi yàlla na fi yàgg lool te wër di ñaanal suñu waa kër maam Rawane Ngom ca Paal ak suñu waa kër maam Alpha Thiombane ak Serigne Mouniru Njëgan ak Cheikh Omar Fout suñu maam Cheikh Omar Foutiyou Tall ak mboolem kilifa diine bu nekk Sénégal di wax asalaamaaleykum mbokk àdduna bi yëpp ñu ngi ñaan suñu nuyoo bi yàlla na fekk ñun ñëpp ñuy nekk ci jàmm soxna Mati ñu ngi lay nuyu di xaasee laaj ñu xool liñ ci mën a tontu ñu tontu ko. ginnaaw Serigne Bass nuyoo bu am solo boobu noonu ki nga xamee ni kenn doo ko laam-laameete ci àdduna rawatina bitim réew ak fii nii Sénégal ki nga xamee ni ba Serigne Saliou rek moo ko ñor tey nag ñu war a waxtaanee bu njëkk muy ndoxum siti Serigne Bass lan mooy ndoxum siti. waaw ndoxum siti nag. maanaam benn ndox la boo xam ne képp ko nampe ween rek am nga ko ndax soo képp koo xam ne rek jigéen su amee doom maanaam doom dañ koy jox ween wi mu namp ko ween wi bënn su bënnee am na benn ndox buy génn laata soow mi di génn ndox moomu nag mooy ndoxum siti moom ndoxum sidit lañ doon wax mais olof moo ko yàq ne ndoxum siti léegi nag soo nampee mais soow moomu génn te du maanaam day weex tàll bokkul ak soow su génnee ndeysaan su génnee loolu la ñuy wax ndoxum siddit mag ñi ndoxum siddit lan daan wax olof nag moo dem ba tudde ko ndoxum siddi maanaam mais ndoxum siddit la woon olof nag moo dem ba yàq tur bi tudde ko ndoxum siddi boo bëggee xam daal lan mooy ndoxum siddi daal mooy ndox mi nga xam ne nit ki bu amee gone maanaam laata soow mi di génn ndox mi njëkk a génn ndox moom mooy ndoxum siddi dëgg la Serigne Bass Bamba Xéewal tontu bi am na solo lool mais ndoxum siti mi nan lañ koy ràññee mooy signe bi. jërëjëf ci laaj bu am solo boobu. ndax ñu bëri dañuy jaawale ndoxum siti ak yeneen feebar. dëgg la ndax boo amee picc rek ñu ne ndoxum siti la. boo amee ay góom muy wow ñu ne ndoxum siti la déedéet loolu ndoxum siti. ndoxum siti mi ngi def bëñ yuy bënn nopp yuy riir karaw buy dagg yaram buy tàng. yaram buy tàng tànk yuy ruux maanaam yax yu ruux. ndoxum siti loolu lay def ci doomu aadama mais ndoxum siti du génne góom léegi nag Sénégal boo amee góom rek ñu ne da nga am ndoxum siti déedéet ndax ndoxum siti bu def nekk si yaram bi ba yaram bi tàng dafay def ay picc bu defee ay picc nag picc yooyu bu tojee day wàll beneen picc moom la ñuy wax ngal léegi génn na ndoxum siti léegi ma nga ca ngal léegi nag su ngal boobu day dem moom yàgg mu génn ngal duggaat kurabët maanaam su demee ba der yi wow nii nga xam ne da ngay xoos nii muy xooleeku maanaam loolu mooy kurabët mais ndoxum siti daal maanaam karaw guy dagg la maanaam nopp yuy riir bopp yuy metti yaram buy tàng ak yax yuy ruux ak tànk yuy tàng nee nga tamit karaw buy dagg waaw karaw guy dagg ndoxum siti dafay def day tax sa nopp yi di riir day tax sa bopp bi di metti day tax sa bëñ yi di bënn day tax sa yaram bi di tàng sa tànk yi di ruux sa yax yi di metti ndoxum siti loolu lay def ci doomu aadama mais ndoxum siti du génne benn picc ci doomu aadama su génnee picc rek nekkatul ndoxum siti léegi kurabët la wala ngal kii mooy international Serigne Bass Bamba Xéewal mais Serigne Bass ndoxum siti lan moo koy faj waaw ndoxum siti garab yi bari na ça dépend ni mu la dikkee bu fekkee dafa tàngal sa yaram ba sa yaram tàng jër maa ngi may nit ñi benn feebar benn saafara boo xam ne saafara bu yomb la muy soble bii soble bii nga xam ne moom ngeen di toggee bu fekkee sa yaram bi dafa tàng maanaam sa tànk yi boo ko tëggee ci suuf muy tàng maanaam muy metti sa yax di metti jëlal benn soble waaw nga dagg ko ci digg bi
boo ko daggee ci digg bi nga jël ko taf ko sa suufu tànk boo ko tafee suufu tànk bi maanaam nga sol ay kawas mu fanaan ak yow képp ku sa yaram di tàng say yax di ruux maanaam sa yaram di metti def ko une semaine boo ko defee tàkkal ko moom mooy soble bii ngeen di togge nii jël ko dagg ko rek taf ko sa suufu tànk maanaam nga sol ay kawas boo sol ay kawas mu fanaan ak yow ba suba ndax soble dafa am benn lu ci nekk loo xam ne lu mel ni lumière la mooy loolu ngeen nii boo dagg soble loolu di saf say bët wala muy saf say bakkan nii loolu nag dafa nekk lu am solo léegi boo ko tafee sa suufu tànk loolu day dugg nag topp sidit yi topp sidit yi bu toppee sidit yi maanaam lu mu fa fekk da koy raxas day raxas ay sidit boobu mu set wicc maanaam moom boo xoolee chinois yi maanaam soble liñ ciy fajoo dafa bari soble bi la liñ maanaam soble dañ ko bëgg lool ñun nag dañuy yàq soble ñun moom dañ koy togg maanaam ba mu ñor te soble kenn waru koo togg ba mu ñor dañ koy jël encore de boole kook yeneen sax sabal yoo xam ne wax dëgg yàlla day dem ba soble bi yàqu dootul am njëriñ mais chinois da ngay gis koo xam ne xale bu tuuti day xëy suba maanaam jël benn soble même soble bu ñorul boo ko jox xale bu ndaw dootu sawla maanaam xale buy sawla da koy jox soble bu ñorul di ko mariner tuuti rek di ko jox dootu sawla bëri na soble li muy faj mais ndoxum siti bëri na ay garab yi mun ñoo toog fii di ko lim mais daal boobu laay may doomu aadama yi képp koo xam ne daal sa yaram mi ngi tàng sa bopp di metti maanaam say bëñ di bënn say nopp di riir jëlal benn soble nga dagg ko ci digg bi maanaam taf ko benn bi sa tànku ndeyjoor taf benn bi sa tànku càmmoñ nga sol ay kawas boo ko defee ci kàttanu yàlla boo amee ndoxum siti dina ko faj ci kàttanu yàlla mais su demee nag ba yàgg ci yow nag wool sëñ Bass Bamba xéewal mu jox la ay am na ay garab yoo xam ne defar nañ ko ba pare ñu jox la nga jël ko rek wër bu soobee yàlla waaw mbokk internet yi sax ñu ngi laaj naan ba xam ndoxum siti dina wàññi ngóora waaw ndoxum siti dina wàññi ngóora ndax li muy njëkk a def mooy day delloo sax maanaam sa awra lay delloo dëgg la ndax day yàq sa maniwu ndoxum siti boo ko amee day yàq sa maniwu ndax xam nga maniwu warul oyof warul dàng mais bu fekkee da nga amee ndoxum siti sa maniwu maanaam dafay oyof dafay oyof wala mu dàng te bu oyofee baaxul su dangee baaxul mais day wàññi kàttanu góor bu baax a baax te day tax sàkkara góor di dugg ndax noonu sa yaram di tànge maanaam di tiirewu nii maanaam day xëcc sa sidit yi ba ñeen ko bëri sànq nee naa ci commencé ndoxum sidit maanaam bu duggee ci sidit yi ndax te sidit moom mooy sëy léegi nag sa sidit yooyu day xëccu nga gis sa sàkkara di dellu ba nga tiit boo demee nag ci maaman yi ñu ne dañuy yokk sàkkara bi maanaam foofu nag moom beneen affaire la beneen waxtaan la mais daal baaxul ci góor maanaam baaxul ci góor waaye nag ci jigéen la gën a bon ci jigéen waaw ndoxum siti moom ci jigéen la gën a bon ndax bu fekkee da nga amee ndoxum siti nekk jigéen boo seeg sa borom kër ba pare maanaam xam nga ku góor kii man yu bu mu am dafay ànd ak ay maanaam ay kii ay wallax njaan jigéen ji ay nen la yore te nen yooyu maanaam wallax njaan bi dafa war a ñëw bëtt nen bi dugg mais bu fekkee ne da nga amee ndoxum siti maanaam sa fi nen yi nekk dafay tàng bu wallax njaan yi ñëwee tàngoor woowu mooy rey wallax njaan yi mooy waral nga gis jigéen bu sëy ba pare mu toog génne maanaam li mu sëyoon yëpp mu génne ko mais ndox lay mujj doon ndox mu leer lay doon ndax fekk na maanaam tàngoor bi nekk ci soxna si yàq na maniw bi ba transformé ko ndox moo tax nag ci jigéen la gën a bon ndoxum siti ci jigéen la gën a bon baaxul ci kenn nag mais ci jigéen la gën a bon macha allah Serigne Bass nee naa la kàddu yi leer na trop macha allah leeral nga ci ndoxum siti mais dañuy ñëw ci hémorroïde Serigne Bass lan mooy hémorroïde waaye hémorroïde nag benn cër la maanaam benn cër bu nekk ci doomu aadama la hémorroïde du feebar hémorroïde cër la bu nekk ci doomu aadama feebar waaw du feebar ndax xam nga sénégalais dañuy jël turu cër bi nekk ci doomu aadama ñu tuddee ko feebar bi ñoom bari na feebar yoo xam ne turu maanaam cër bi nekk ci yow maanaam moom la ñu tuddee feebar bi hémorroïde ñaar la am na bu nekk ci biir doomu aadama ci biiram maa ngi ñëw foofu am na boo xam ne ci bitti la nekk bi nekk ci bitti nag maanaam fi ngay demee wanag am na ay wërngal yu fa nekk nii maanaam fi ngay demee wanag mën na nekk juróom ba juróom-ñaar yooyu mooy hémorroïde loolu mooy hémorroïde mais du feebar bi mooy hémorroïde gars yi danaan hémorroïde mais du feebar bi cër bi nga xam ne moom la yàlla bind def ko ci doomu aadama fi muy demee wanag da ngay gis am na ay wërngal yu fa nekk nii yooyu mooy tax nit ki du toog li nekk ci biiram génn ndax yàlla dafa xarañ moo tax mu jël yooyu maanaam bi mu defee doomu aadama ba pare mu jël yooyu def ko ay cercle yooyu nag mooy hémorroïde am na beneen hémorroïde boo xam ne nag ci biir mbàq gi la nekk ñaari hémorroïde moo am mais hémorroïde daal boo ko bëggee dégg
tubaab amul turam. dëgg la tubaab amul turu hémorroïde ndax xamu ko. ndax bu génnee rek moom li mu ci mën opéré mënu ko faj. moo tax jéemu la xam tur bi. mais bu dee olof nag mooy jàngoro kajoor. hémorroïde mooy jàngoro kajoor. lan moo tax ñu tuddee ko jàngoro kajoor waa kajoor la gënoon di dal maanaam waa kajoor yi bu ñu mësaa génn dem liggéeyi fenn. feebar bi bu leen dalee rek gars yi commencé waa kajoor seen jàngoro bi waa kajoor seen jàngoro bi ba mu yàgg ñu tuddee ko jàngoro kajoor. loolu mooy hémorroïde. ci olof mais hémorroïde moom ci tubaab moom mooy cër bi nga xam ne maam yàllaa ko bind muy wërngël yi nga xam ne moo wër fi ngay demee wanag loolu mooy hémorroïde. tontu bu am solo boobu noonu Serigne Bass Bamba Xéwal mooy borom solution mais nag sur la télévision Xéwal TV nee naa la fii lépp di leeree Serigne Bass moo ñuy tojal nii ndoxum siti jàll ci hémorroïde mais tamit dañ ne hémorroïde externe ak interne. waaw boo déggee loolu mooy hémorroïde bu nekk ci biir ak bu nekk ci biti. bi nekk ci biti wax naa la ko mooy fi ngay demee wanag wërngal yi nga xam ne moo la wër moo ko wër. wërngal yooyu nag dafa am solo wax naa ko léegi. mooy tax li nekk sa biir du génn. ndax wërngal yooyu su amuloo loo lekk rek day génn. day génn maanaam ay peeg la yoo xam ne maanaam foofu yàlla moo ko def. ngir muy sàmm li nekk ci biir. maanaam li nekk ci biir bañ a génn. maanaam bu ma la ko mënee leer daal ay kubéer la. léegi nag am na beneen bu nekk ci biir boo xam ne ci biir mbàq gi lay nekk. léegi nag munoo am bi ci biir te amoo bi ci biti maanaam munoo am bi ci biti te amoo bi ci biir. bi ci biir ngay njëkk a am bi ci biir nag bu la dikkalee moom mooy da ngay seere maanaam sa biir di jooy maanaam da ngay amee ballonnement ndax boo xoolee yàlla ni mu bindee doomu aadama yàlla bi mu bindee doomu aadama pare dafa def benn lu ñuy wax mbàq googu nag dafa am ay car yu ci nekk car yi nag lii seen liggéey mooy dañuy yëngatu nii rek la ñuy def car yi nag ñooy reesal ñam maanaam ñoom ñooy reesal ñam ñooy tax boo lekkee mu rees ñooy tax ñu yóbbu ndox mi fa mu war a dem yóbbu ñam bi fa mu war a dem yóbbu mbalit mi nga xam ne lekk nga ko fa la war a dem mooy lii ngay génne di ko demee wanag léegi nag cer yooyu nag bu fekkee dafa dem ba mënatu la yëngatu boo lekkee du gaaw a rees loolu mooy da ngay commencé seere boo seere nag cer yooyu nag dañuy tëdd ci kaw ñam bu ñu tëddee ci kaw ñam nag maanaam dañuy dem ba ñam boobu tëdd foofu day dem ba mu nëb damay jàngal rek mu leer léegi nag bu nëbee yow léegi soo waxee sa gémmiñ day génne xet bu baaxul soo waxee léegi nag da nga mujj di daw nit ñi ndax soo waxee nit ñi dañuy daw nga mujj di daw nit ñi nag léegi dootoo wax ak kenn soo waxatul nag mu commencé génn sa bën yi nekk sa yaram ndax doomu aadama yëpp maanaam fii ay bën la yaram bi yëpp ay bën la léegi nag moo tax am na ñoo xam ne buñ la rombee maanaam dañuy amee xet gu naqari bu ñu solee yére buñ ko summee yére bi day am xet gu naqari ndax léegi waxaatuñu ndax nit ñi dañ leen daw amatuñu ko ñu waxal léegi nag day mujj di génn ci poor yi maanaam ci bën yi nekk sa yaram maanaam noonu lay def sa biir léegi nag ngay seere soo demee ba mu yàgg nag ngay seere ba nga xam ne seere bi sës na fa mu war a dem léegi nag nga commencé di dem wanag booy dem wanag nag seere boobu day dëgër léegi liquide bi nga xam ne ndax yàlla dafa xarañ am na benn liquide boo xam ne moom mooy ànd ak dem wanag yi dafa di tax loolu nag doo ko am doo am loolu léegi nag day dëgër booy génnee li ngay demee wanag nii da ngay gis day lu mu romb rek da koy gaañ day gaañ maanaam ci boutique bi nga xam ne moom mooy génnee santé bi nga xam ne moo nekk sa biir léegi da koy gaañ boo demee wanag deret di génn nga tiit waaw foofu noonu sax laa doon bëgg a ñëw am na ñoo xam ne bu ñu amee hémorroïde bu ñuy dem wanag day génne deret lu tax deret boobu noonu di génn deret boobu mooy liquide bi nga xam ne maanaam dem wanag bi ci la war a tegu ritax génn dem amoo ko léegi nag soo ko amul dafay dëgër léegi lu mu romb rek da koy gaañ day maanaam dem wanag bi dafay dëgër lu mu romb rek da koy gaañ moo tax nag soo demee wanag ba pare deret day il faut deret génn ndax mi ngi mel ni ngay romb maanaam nga boole ñaari weñ tubaab bi boole ñaari weñ day wut graisse pour mu nooyal ko pour ñaari weñ yi bañ a laalante léegi nag bu graisse amul ñaari weñ yi bu laalantee da ngay gis weñ bi day yàqu loolu nag noonu la demee nag ci hémorroïde maanaam liquide bi nga xam ne amoo ko léegi dem wanag bi suy génn day gaañ sa butit boobu butit bi nga xam ne mooy génne saleté bi léegi nag mooy tax deret di génn léegi nag tàngoor yu muy génne foofu sa ginnaaw foofu ngay toogee noonu tàngoor bi ngay génne day dem ba mu yàgg nag mu def ay picc mooy wër nga leen mën doon wax nii mu def nag ay picc am na ñoo xam ne bu ñu amee hémorroïde bu ñu forcé ba dem wanag
seen butit bi daanaka lu bëri dafay génn ba dañ koy dugalaat dañ koy dugalaat loolu après naa ci may nit ñi saafara ci kàttu yàlla. waaw hémorroïde moom jàngoro boobu comme que nee nga du jàngoro. nee na cër bi moo am cër bi mooy hémorroïde. cër bi mooy hémorroïde. mais lan moo koy saafara ndax hémorroïde dafa mel ni naqari naa saafara de Serigne Bass. ak a yomba saafara feebar bi gën a yomba saafara mooy hémorroïde feebar bi gën a yomba saafara. jarul dem sax ci docteur wala ngay dem ci kenn mu lay ñaanal mu la ciy faj jaru ko boo toppee li ma lay wax nii boo toppee tegtal li ma lay jox. xam nga yàlla mooy borom yërmande rahmaano yàlla mooy borom yërmande te yàlla dañoo bëgg ñun jaamam yi te yàlla bu la bindee yàlla ku mu bind rek bu bindee feebar laata muy bind feebar saafara bi lay njëkk a bind door a bind feebar bi. gars yi ñoo yéegal baar bi ba ci kaw fajkat yi ñoo yéegal baar bi ba ci kaw mais yërmande dafa war a am ci jaamu yàlla ndax jamono bi dafa metti naa la jox benn secret boo xam ne ci hémorroïde bu fekkee da nga am hémorroïde muy génn ba boo demee wanag di ko dugalaat wala boo demee wanag muy génn deret wala mu am picc ba mënoo toog wutal karité fukki dërëm. karité fukki dërëm. nga wut garab bi ñuy wax ngéejaan nga wut ci takk bi 200 muus bi 200 nga xaaj muus bi ci digg bi nga baxal ko ak 5 litres ndox. bu fekkee dafay génn boo ko baxalee ba nga xaaj boo ko baxalee 5 litres ndox. boo ko baxalee ba mu ñor nga jël 1 litre 500 teg fee jël 1 litre 500 bi def ko ci benn siwo jënd nga karité 100 francs wala fukki dërëm. mais taf ko fi ngay demee woon tafal karité bi foofu ba nga xam ne dootoo ko gis day fàttu léegi baxal nga ndox mi ba mu tàng toogal ci siwo bi boo toogee ci siwo bi dafa am saxaar buy génn ci ndox bi di dem fi nga xam ne foofu ngay def fi nga diw karité gi. day ruy bu ruyee nag ba agsi ci maanaam ci picc bi bu ñëwee ba ci hémorroïde nii bu fekkee dafa am picc foofu day mel ni ballon bu toj day peer picc bi day toj léegi boutique bi nga xam ne danoon génn day daw dellu place am saxaar si moo koy jël delloo ko place am dootul génn léegi ñaata laa la wax 100 francs ak 100 francs ak 100 francs ak 200 boo jëlee 100 francs ak 200 day nekk 300 nga dem faju ji yàlla lu muy bind yàlla dafa nekk koo xam ne borom yërmande la du teg nit feebar te ki nga xam feebar bu mu teg nit li koy faj nekkul ci environnement ba gars yi ñoo yëgal baar bi rek mais koo ci jox xaalis donte métier moom am na ndax suñu métier yi dañ koo jàng ba am ci ay diplôme dañ koo jàng te jekki-jekki ñu for ko mais dañ ciy jàng ba am ay diplôme mais nag dañ ciy dimbale suñu waa dëkk ndax nit ki bu nekkee ci réew dafa war a am njariñ ci réew mi te hémorroïde dafa bari ci dëkk bi ba nga xam ne maanaam foo natti hémorroïde rek passé na ko te dafa metti feebar la boo xam ne gis nga léeg-léeg ma delluwaat tuuti ci ndoxum siti bi léeg-léeg nga gis kuy gént bay tudd nit naan diw bàyyi ma fekk ndoxum sitee ko jàpp ndax tàngooru yaram bi moo dem ba nga xam ne maanaam dafa dem ba nga xam ne dafa ëpp ci moom ba jàpp yuuram gi muy wax muy déliré naan diw bàyyi ma ñu naan diwoo ko jàpp fekk ndoxum siti kese la hémorroïde bi bu mën na laa jàpp doo toog doo taxaw dafa metti souvent jigéen ñu bëri bu ñuy am doom dañuy amee hémorroïde jigéen ñu bëri bu ñuy am doom moo tax nañuy xool li ñuy lekkaat bu baax a baax lekki nañ ko xool nañ bàyyi ceebu guddi bi ceebu guddi day indi hémorroïde maanaam xëy suba bañ a ndékki dafay indi hémorroïde xëy suba bañ a ndékki day indi hémorroïde maanaam toogaay boo xam ne li nga sol dafa seere maanaam li nga sol du nilaw wala nga sol caleçon boo xam ne dafa seere dafay indi hémorroïde toogaay bu métti da koy indi maanaam boo toogee ba mu yàgg jógal tuuti nga dox te li ngay sol bu mu seere te nga xool li ngay lekk ceebu guddi maanaam ak yàpp boo xam ne yàpp bu duuf yooyu yëpp dafay indi hémorroïde moo tax gis nga yàpp kenn waru koy lekk guddi lekk yàpp ba pare tëdd nelaw day indi hémorroïde ndax yàpp boo ko lekkee 8 heures de temps lay am door a rees 8 heures de temps lay am door a rees léegi imagine nga lekk yàpp 11 heures et demi minuit kañ lay rees da ngay tëdd maanaam sa moteur bi nga xam ne mooy reesal ñam di liggéey loolu mooy tax ñu ci bëri tey jii amatuñu bil maanaam wextaan soo gisee koo gëdee luy metti sama yaram bi yëpp ay metti jàppale ku yaram bépp di metti rek xam ne amatul wextaan mais dañu xoolaat bu baax li ñuy lekk bu guddee lekkal lu oyof te ñu bàyyi sow yi nga xam ne gars yi dañ koy woyal di ci def ay comprimé loolu it bokk na ci liy indi hémorroïde
soow yi nga xam ne gars yi dañ koy wayal di def ay comprimé maanaam wayal soow léegi buggumu kii léegi soow bu njëkk ba da nga daan rat ci nag ñëw jaay soow pire même ñi lay wax soow pire sax dañuy wayal ñëw di jaay naan soow pire fii ne soow pire pour nga gis ko fii maanaam dafa jafe maanaam dañuy jël ay meew te meew yi ci bëri du meew ay ñambi laak ay kii yu kenn xamul yooyu yëpp dafay indi hémorroïde ñu xool li ñuy lekk daal bu guddee nga lekk lu oyof maanaam cere xoolal ni mu baax ci doomu aadama xoolal vitamine ci nekk ay cere siim cere mbuum cere baase loolu dañ ko war a ñëwaat fonde caakari nga lax ay laax ay soow yooyu maanaam dafa baax te ñu moytu yenn façon lekk yi mais Sénégal bu guddee nga dem jënd sa yàpp lekk ba pare dem tëdd wala nga dem doxaani maanaam di neexal sa jabar jëndal ko dibi ñëw yee ko mu toog ci kaw lal bi di lekk bu paree naan ci boisson yi nga xam ne dafa am gaz tëdd yow yaa ngi rey sa yaa bëgg a rey sa jabar dañ xoolaat li ñuy lekk bu baax bu guddee lekkal lu ëpp te toog bañ a naan ndox baaxul day indi seere ndox boroo toog ba mar di naan lekk moom da ngay xaar ba xiif door a lekk mais ndox moom fu mu la rombe naanal ñu bëri même seddaay bi am na ñoo xam ne du ñu naan tuuti la ñuy naan dañuy guux rek léegi nag soo demee nag ba tàngoor ñëw ci ngay gis sa yaram tàngoor woo xam ne loo xam sax fan la jóge fekk yaa ko teg sa bopp maanaam sa yaram dafa manqué ndox mais daal bu ñu bëggee mucc ci ay hémorroïdes ak ay ndoxum si teeg ay diabète ak ay yooyu nañu xool bu baax li ñuy lekk loolu rek mooy suñu problème te Sénégal amuñu heure ndékki amuñu heure añ amuñu heure reer léegi heure bi nga war a añ heure bi nga war a ndékki maanaam heure bi nga war a añ ci ngay ndékki waaw yaa ngi ñoom te 1 heure la ñuy ndékki wala midi te heure boobu nga war a añ léegi heure bi nga war a reer ci ngay añ ay 5 heures la ñuy añ ak 5 heures demi 6 heures ban heure ngay reer ay minuit 1 heure ba pare nga lekk tëdd loolu baaxul sëñ sooy bu Mbàkke bind na benn téere boo xam nee na nit ku nekk bu lekkee lu mu gàtt guddi na nga dox lu mat fanweeri jéego dem fanweeri jéego ñëw xam nga mooy 30 mètres dem 30 mètres ñëw nit dafa war a bu lekkee pare mu bañ a tëdd mais nekk comme suñu mbokk jigéen ñi dañ naan faax ci lal bi tëdd naan tëdd di lekk loolu baaxul moo tax ñëpp a feebar koo ci gis biiram a ngi ne faaj xam nga te yooyu yëpp ñàkk xam li ñuy lekk la rek ak doxantu waaw te ñàkk a doxantu loolu kese la daal mais daal hémorroïde daal ak ndoxum si di daal wax dëgg yàlla nekk na feebar yoo xam ne bari na lool macha allah tontu bi am na solo loolu kooku mooy Serigne Bassa Baba Xéewal borom solution mais Serigne Bassa am na ñoo xam ne dañuy laajte ba xam ñu yokk sàkkara am na wala amul non loolu moom du ma ci sax sori du ma ci yàgg dama naan loolu amul loolu ñi koy wax dañoo bëggul leen neex rek mais loolu amul foo ko teg Serigne Bass non dafa amul ndax sàkkara ni ko yàlla bindee nit mënu koo yokk sàkkara wax naa la comme antenne télé la comme antenne rajo ni muy duggantee nii noonu la sàkkara di duggee di génn del xool boo amee stress sa sàkkara day dugg boo liwee ba mu sedd guy sa sàkkara day dugg wax naa la sànq boo amee ndoxum siti sa sàkkara dafay dugg maanaam boo amee loolu naqari wala nga tiit sa sàkkara dafay dugg mais léegi soo demee ku mel ni kenn nga dem ne ci ku mel ni sëñ Bass nga ne da nga koy faj mu toog ne dama koy faj yaakaar gi ngay am ci moom yaakaar gi ngay am ci sëñ Bass mu jël benn kii jox la ne la naan ko wala diw ko ci wala defal lii yaakaar goo ngay am noonu mooy tax sàkkara bi di génnaat nga ne sëñ Bass moom faj fekk yow maanaam yaakaar maanaam dafa am lu feebar bu nekkoon ci yow maanaam tiit nga wala am nga stress mais ñëw nga sëñ Bass jox na la yaakaar boobu moo la faj mais soo toogoon sa kër nga dindi stress sa bopp maanaam am wóolu yàlla xam ne yàlla mooy tege naqar mooy tege bànneex loolu lu ñëw nga muñ ko dina tax nit di faj boppam nit day toog moom yaa ngi mu faj boppam wàkkirlu ci yàlla faj boppam mais am na yoo xam ne gars yi koy wax rek mais Serigne Bass am na Serigne yoo xam ne ñuy toog ci télé bi indi seen produit ni ñii xam nga lii am ci télé bi yëpp bu fekkoon dëgg la rek Sénégal neex bu lii am xam ci télé bi yëpp xoolal xale bi dama ko ci dugalaale xale bi réer France bi jaari saw xoolal sëriñ yi ñu ci commencé maanaam fenkat yi borom petaawkat yi xool ni ñu commencé naan voilà buñ ma joxee mbubba mag buñ ma joxee nag buñ ma joxee nangam buñ ma seetsee waaw pour la ñu leen seet pour la ñu ko génne comme ku nekk France yaa ngi koy seetal di ko gis waaye léegi pour la ñu mun ñoo seet xale bi gis ko dëgg la xam nga ku ci nekk mi ngi ciy profité pour am buzz pour ñu xam la mi ngi mel ni alkaati bi ñu dàq nii waaw léegi ñu ci bëri ñu ngi ciy profité joxe naa lii kay ñu ngi taxar na defu na ko ngir yàlla dañ koy def ngir siiw gistal dañ koy def ngir gistal diw di jox na alkaati bi nangam
waaye may ñu alkaati bi ñu ko gën a sonn ñu ngi fi am na ñoo xam ne ñu ngi hôpital tëdd amuñu ordonnance am na ñoo xam ne bu ñu añee du ñu reer pour lan jëluñu seen xaalis boobu jox ko ñooñu. dëgg la ah am na ñoo xam ne seen i mbokk dañuy taxawaalu liggéeyuñu am na ñoo xam ne seen i mbokk ñu ngi fii amuñ lu ñu lekk ñoom ñëpp ñuy génn ci télé bi Sénégal dañoo war a bàyyi bu dara xewee loolu damay profité dugal ko ci. dañoo war a bàyyi bu dara xewee ñu ciy profité nga ak police bu dul woon ñoom musiba am. ñoom ñoo ñuy aar. te lii ñuy def nii dafa mel ni dañuy bëgg rusloo police. police def na nangam léegi ñun police def na nangam léegi ñun nañ war ne police kii du torox yàlla moo ko yore. police li ñu wax ak waa ji li mu wax du benn police li mu wax nee na waa ji nee police nee na waa ji dafa bàyyi liggéeyam dem seeti sëriñam loolu la police wax waa ji ne ci waa ji ne dafa wàccoon xamuñu kan moo nekk ci dëgg bu dee dafa bàyyi liggéeyam dem seeti sëriñam tegu ko fenn. ndax liggéey jaamu yàlla la da ngay liggéey ba wàcc dem seeti sa sëriñ. bu dee it dafa dem wàcc liggéey ba wàcc dem seeti sëriñam. police dàq ko police tegu ko ci yoon. mais comme ñaari pàkk la te ñun xam ne li ci nekk dañ ciy maandu moo tax boobu léegi waxuñu ci. mais daal li ciy profité di ci politique may naa ko nangam may naa ko lii may naa ko na. may leen ko seen mbokk yi leen gën a jege. seen mbokk yaa ngi fii añu bu ñu añee duñu reer. dimbali leen seen mbokk yi bala ngeen a dimbali nit ñi ci télé yi. bu dara xewee da ngay gis nit profité jóg te loolu lépp pour jéem a baab nit ñi la rek. dëgg la xam nga. ñu ko ci doon ñambaasaale. loolu dama ko ci doon dugal noonu rek waa gàncax gi ñu ngi ci biir émission gàncax ba léegi ànd ceeg Serigne Bass Bamba Xewal mooy borom solution waaye nag ñu ñëw ci jigéen ñi nga xamee ni bu ñuy gis mbaax day metti lan moo ko waral. loolu daan na am muy jànq. jànq boo xam ne jànq koo xam ne maanaam xale la. xamul dara. ñu ëpp loolu la daan dal. lu ëpp waaye léegi moom ñi muy dal dam dee del sax ñoo xam ne dañuy sëy daan na dal xale yi tuuti nga xam ne boo amee doom rek mu dañ. kenn mënu ko faj. boo amee doom rek mu dañ ndax njànq gi maanaam njànq gi nga xam ne moo tax ñi maanaam ñu daan jigéen. maanaam ndaw li nga xam ne moo téye jigéen. moom moo daan tax booy gis mbaax muy metti mais nag loolu amul saafara bu dee njànq la amul saafara mais soo amee jëkkër rek soo amee borom kër rek ba mu jël la rek ba jàkk bi dañ maanaam loolu dootu la dal mais nag bu fekkee feebar la moom il faut nga jël ay garab bu fekkee feebar la il faut que ñu defal la ay garab bu dee feebar la koo xam ne amul maanaam ëmbul na wut mbantamaara ak mbër boof mu baxal ko 5 litres su ko baxalee 5 litres maanaam ngëbbu toll ni mbanta ngëbbu toll ni mbër boof bu dee nag reen yi mbantamaare nga am bu ko baxal reen kenn du ko baxal reen dañ koy xooj bu dee xob la ñuy baxal mais reen kenn du ko baxal ndax reen soo ko baxalee ñàkk nga ko ñàkk nga li nga ci soxla reen da ngay gis ku naan baxal naa reen yi reen kenn du ko baxal soo ko baxalee li nga ci bëgg doo ko am xob yi la ñuy baxal bu dee mbantamaare nga am xob yi baxal ko reen yi nga raxas ko teg ko fële soo ko baxalee ba ndox mi sedd nga xooj ko ci di ko bo léegi nag nga duyaat ci 5 litres ba mu oyof nga koy naan kaas suba kaas ngoon kaas midi ci kàttanu Yàlla bu dee da ngaa feebar bu dee feebar la. est-ce que du abalante ay yére comme jigéen ñi ni ñuy def. non loolu gars yi koy wax. ay tubaab ak yooyu loolu yëfi tubaab la rek. loolu yëfi tubaab la. naan voilà day wàllante abalante yére. loolu yëfi tubaab la moom du ma sori. mais daal li ma ci xam ci olof mooy. li ma xam daal ci pajum olof moom laa jàng moom laa ri diplôme moom laa xam. kon du ma dugg ci ay abalante yi rek ay yooyu. yooyu ay détails la. mais daal bu fekkee dal na la nga nekk jànk amoo jëkkër. jarul ngay wuti garab muñal. muñ ko boo amee jëkkër mu dañ bu dee nag am nga jëkkër ba pare wala yow doo jànq mu lay dal wutil mbanta maare ak mbër boof boo buutee ngëbu mbanta ak ngëbu mbër boof nga baxal ko ak 5 litres ndox ba mu ñor nga jël 5 litres dolli wàcc mu nekk 10 litres nga segg ko dugal ko sa frigo soo xëyee suba naan benn kaas su midee nga naan benn kaas su guddee nga naan benn kaas soo naanee 10 litres yi bala moo jeex loolu dootu la dal mais amul daal garabam bu dul feebar bi. non déggoo bu baax li ma dama ne. bu fekkee jànq nga moom toogal nga muñ ba am borom kër. dëgg saa bu ñëwee day métti. ndax ñànk gi ak kii bi ndaw li. moom mooy tax booy gis mbaax muy métti. mais bu dee nag yow doo jànq wala am nga doom mu lay dal wutil ngëbu mbër boobu bu toll nii ngëbu mantamaara bu toll nii. nga baxal ko 5 litres ndox suñ ñoree xomb nga teggi ci suuf tegaat.
dolliwaat ci 5 litres muy 10 litres. xam nga day oyof. nga ciy naan kaas suba kaas ngoon ak kaas guddi. boo ko defee 10 litres yi bala moo jeex mu wër. dëgg la loolu moom am na garab bu fekkee doo jànq. bu fekkee am nga jëkkër wala doo jànq. boo ko defee mu daj mais bu dee jànq nga moom jarul nga ci sonn. dëgg la ndax chaque weer. maanaam combat lay doon maanaam maanaam ndaw gi nekk ci yow. moom mooy tax muy metti te loolu mënoo koo dindi ndax mettit bi. kon nag muñ moo fa sës. waaw metti na trop ba ba ngay am borom kër. am borom kër. comme sëñ Bass bi ñu ko waxee rek ngeen muñ ñi nga xamee ni règle drôle la daf leen a dal ñu nekk jànk amaguñ jëkkër nañ muñ bu baax gis nañ Serigne Bass tontu yi ñu tontu ci suñu laaj yëpp nga xam ne ndoxum siti hémorroïde ak règle drôle la mu nekk koo xamee ni ku jàmbaare koo xamee ni liggéeyam kenn du ci laam-laamee surtout waa bitum réew ñëpp a ko xam fii nag ci Sénégal moom jégg na dayo ñu ngi fii nag ci seen télévision Xeweul TV nee naa leen dee leen zappé fii la njëriñ li nekk dama koy bàyyi rek mu daal di wax ci kàddu gu mujjëm ci biir émission gàncax bi. waaw ñu ngi nuyu ñëpp di rafetlu waxtaan bi question yi am na solo. bëgg mu leer la rek ndax wax dëgg yàlla dañoo bëgg saa bu ñu toogee ñu mayee benn garab boo xam ne. ku ko def rek di nga gis résultat yi. mais képp koo xam ne nag soxla na Serigne Bass Bamba Xeweul. maanaam nga woo ko ci 77. 666 39 60. mais boobu nag mooy WhatsApp bi. ndax boobu dafa jafee jot. mais soo wootee yónneel message. ne man la diw. man la diw. nangam feebar moo ma dal. bu dee sori nga mën naa la jox ay tegtal ba nga wër. bu dee sori woo it mën naa laa wax nga ñëw. ci clinique bi. boo ñëwee ci kàttanu yàlla ñu waxtaan. ñu fajal la ko ndax fi yërmande kese moo fi nekk. dëgg la ñi ngi gërëm nag Xeweul TV. ndax gis nañu yokkute bi fi nekk. gis nañu télé bi. wax dëgg yàlla. site bi moo fi nekkoon léegi télé bi ñëw na. télé bi nag mi ngi ci région de Thiès. waaye nag ñu ngi ñaan fan yu néew mu yokku. ba gën dem nekk international. ndax ñun international lañu. fépp la ñuy wooyee fépp la ñuy jëflanteel. may xam ne daal fajkat yi. nañ xam ne nit mooy faj yàlla mooy wëral. ñaankat yi dañ xam ne nit mooy ñaan yàlla mooy wëral. te ñu joxaat yàlla place am. te xam ne yàlla mooy yàlla. gis nga docteur bu feebar ba dee. te fajkat bu mag la woon. wax naa la garab bi ngay jox nit léeg-léeg nga jël bindal nit ordonnance. jox ko mu naan ko wër. nga bindaat beneen ordonnance pour beneen nit ñoo bokk benn feebar nga jox ko mu naan ko dee. yàlla mooy yore lépp. yàlla mooy faj yàlla mooy nit mooy faj yàlla mooy wëral. nit mooy ñaan yàlla mooy nangu. nañ jël yàlla delloo ko place am. te yéen ñi nga xam ne yéenay jóg di faju ji. wala ngeen di jóg di ñaanlu ji. su ngeen di dem ni ngeen yóbbaale yàlla. su ngeen demee ni ngeen fa fekk yàlla. su ngeen di ñibbi ni ngeen ànd ak yàlla. ku ko def sa aajo faju waaye boo jàppee ne sëriñ bi mooy yàlla nanka sa bopp. ndax sëriñ si dañuy feebar fajkat yi dañuy feebar. sëriñ si dañuy am soxla yoo xam ne du mën a faju. sëriñ si dañuy dee. sëriñ si dañuy am ay jafe-jafe. dëgg la kon yàlla rek moo dul am jafe-jafe. yàlla moo dul feebar yàlla moo dul dee. ñu ñaan Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm. suñu dëkk bii di Thiès it yàlla na fi yàlla def jàmm ji saawan baawaan. ñu ñaan képp ku déglu émission bi daal. nañu topp. nañu topp ndax émission bi. day am semaine bu nekk benn yoon. dëgg la maanaam ñu toog fii wax la yow mi feebar. nga dem jënd téeméer. wala 300 ñu wax la ni nga ko dose bi ni nga koy defee. nga naan ko wër. loolu nag ñoo jël engagement boobu pour may ko jaamu yàlla yi. foo mën a nekk ci àdduna maanaam mën na laa wax maanaam li lay faj boo feebaree. ndax lu ñu jàng la lu ñu mën la ba yor suñuy diplôme. wax dëgg yàlla liggéey ci ba suñu borom defal ñu ci ay teraanga. kon nag war nañoo wëlbatiku li ñu suñu borom may. ñu delloowaat ko ci jaamu yàlla yi. moo tax ñu toog fi naan lii moo koy faj lii mooy la léeg nga dem ci fëriñ fay ko 300000. li muy fere yëpp du mat 5000 francs. dëgg la li muy fere ci ay garab du mat 5000 francs. te loolu baaxul yàlla nañu yàlla jàppale ñun ñëpp. allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman barke borom Touba jaaraama Serigne Saliou Mbacké jërë ngeen jëf. Serigne Bass Bamba Xeweul ñu ngi lay jaajëfal sa tontu yi am na solo lool nee naa la yow sax international nga yow moom Sénégal àdduna bi yëpp ñu ngi lay seetaan te ñëpp tamit ràññee nañ la ci Xeweul TV dee leen zappé nag Xeweul TV fii la njëriñ li nekk lii la ñuy indi loon ci seen émission gàncax bi mooy remercier nag sama tailleur bi nga xamee ni moo ma yàq ni defal ma nii rek macha allah di nuyu sama caméra woman yi muy wëli ak yàgga di nuyu nag sama xarita muy nguy Fama la Linguère ak bépp groupe Xeweul TV maa ngi leen di nuyu mais nag sama plateau bi dafa wét sponsor yi maa ngi leen di xaar fii lay xewee ci seen Xeweul TV xoola ba benn yoon incha allah topp leen ma rek Sista Tima moo ko doon def jaajëf.